faal mbectam ñu ngi koy dundé mbectami dal ma sha Allah ndax magal gi mom neex na def nañ ko comme nañ ko daan défé ci walum organisation bi yar geek téggine bi magal gi dal ma sha Allah yaakar na ni ñepp yegg nañ seen bop ta man aussi tam yegg na sa bop ndax magal gi dal tubarakallah ma sha Allah dal ma sha Allah li ma gëna neex ci jikko bay faal moy man bëgg na bay faal set bi civiliser bëgg bopam ndax la civilisation augmente la valeur parce que dama bëgg man nit ku set ndax té set dal moy lepp waaw man dal lool gën na ma neex ci jikko bay faal bëgg na tamit bay faal bu xolam bu rafet ma sha Allah té man dama di bay faal bok ci wa kër mam wa ko seigne atex mbacke mu seigne fall sama wajur bu goor nek bay faal mot ma lolo ma duggal ci zikar ma bëgg turu yalla bi dal di fekke fepp fuñ koy zikare di fa tew ndax dama ko bëgg sama biir xol ndax dama leen gis ñom ñuy zikar lol mu neex leen dal aussi man tamit neex na ma lolo waral ma dugg ci walum zikar nek ci dal parce que yay faal du lo xamne ay tiaxan la bëgguma tamit kuy ñew fi ci bërepp serigne touba bi di yay faal fekk na nekku ci yaw man dama bëgg lepp luy way di def wala nga koy wax rek nek sa biir xol ndax lepp xol la xol moy lepp di soñu sama morom yay faali tamit pour ñu gëna japp ci laxasaay tak laxasaay bu deugër parce que jamono ji démé na no xamné kay bon mo gëna yomb kay bax tay yaakaar na né mbirum serigne touba tank kanam rek la am way amul tank ginnaw dama bëgg nak sama morom yay faali ñu nekk ci comme né serigne touba moy mo fi nekk dal té mo fi nekk ba abada